ta jeli won ko bopam won ko bopam bi mu gisee bopam bi mu gisee bopam gis lam xamone ci yalla mu gis ko ci mom gis lam xamone ci yalla mu gis ko ci mom rangu jojo mag ci mom ba ciur ci mom aw ñak teranga jojo mag ci mom ba ciur ci mom ab ñak aday dom adama su fekke teral nga ko ba teranga ja jegi dayo su fekke ne teranga ko ba teranga ja jegi dayo da fay am kessa ci yow bi nga xamne ya ko teral da fay am kessa ci yow bi nga xamne ya ko teral lolu nak li nga xamne ne amna ci digeete borom bi ak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lolu nak bi nga xamé né amna ci digënté borom bi ak yëneenti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam daldi am kersa ba ñak mom yëneenti bi dafa daldi am kersa ba ñak ñak wu reere reere ñak ñak wu reere reere ñak wu parfait ko wati fi ci suuf te ko ko suuf amagul ñak wu battale ko wati fi ci souf te boba souf amago ngi wati baye ko ci jëm jo xamna ji da fay yëngatu mu ngi wati mom ñak wo baye ko ci jëm jo xamna ji fa yëngatu mu wati di yëngatu ñak wi dal di wati di yëngatu yalla da fay geejji ñak wo ci la yalla bindé geej ci aduna bi yépp yëngatu bobu mo doon yëngatu yëngatu bobu mu doon yëngatu geej gi fa continuer woon tan di yëngatu yëngatu bu mel geej gi fay continuer di yëngatu yëngatu bobu te do dal mukk ay tous yo xamné yi dañuy jog di fatante di def ay tous yo xamné yi dañuy jog di fatante ndox nak waxtu bu yëngato rek da fay fuur ndox nak waxtu bu yëngato da fay fuur xam ngeen purit moo ba nga xamee ne juddoo na ci géej gi purit mooma ba nga xamee ne juddoo na ci géej gi ngelaw dal di koy wowal ko ngelaw dal di ëpp purit mooma wowal ko yalla ñori wowe ci purit moma tenn ko ci li bind sufi joonya ci le bend ko ci le bind sufi juroom ñaar ci suuf ci le yalla bind ban ci suuf soosu ci le yalla bind ban ci ban le yalla bind adama ci ban ci le yalla bind adama ci adama le yalla bind hawa ci adama ci la yalla binde hawa adama ak hawa biñ se ñu ci dolen do adama adama ak hawa biñu seye ñu jur mbolem doomi adama yi lolu da fay wone li fi nekkon dem rek mo fi nekk tay te mo fi nekk ba fa lolu da fay tek talane li fi nekkon demb mo fi nekk tay te mo fi nekk ba faw yalla yalla suñu borom suñu borom lepp ci mom la baye ko lepp ci mom la baye ko lepp tam ci mom lay delu te lepp tam ci mom momu lay delu bo jele mbinde fi ak ni ñu toll bo jele mbinde fi ak ni ñu toll te ñoom ñep yalla ngi leen bind ngir yaronte bi sallallahu alaihi wasallam te mbinde fi yoy yep yalla ngi leen bind ngir yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bind leen itam bind leen itam ci touram bu fekkee ne delloo nga
Chibot, come the letter, what a